Sëriñ Saal Ture na jaaral nga nu lu ne ba sooñu woowee ñu daldi wuy see Sëriñ Saal Ture na jaaral nga nu lu ne ba sooñu woowee ñu daldi wuy see ci mbindum sëñ Touba ndax sunu dara du ko génn sëñ Touba itam dafa sagganoo ci dara lees war a leeral sëñ Touba leeral na ko wàccoon nag nun ci lépp ciy jëfam ciy waxam mbind maa ngi fi mu leer ku réer yow la neex sëñ Touba mi gën a xam ñëpp nag sunu borom wuññu ko jox ko xam-xam boo xam ni amul benn mbindeef mu làq xeetu xam-xam boobu sëñ Touba làq amul kon nag sukkandikoo ci sëñ Tuubaa daa gën a wér lépp te gën a wóor lépp sëriñ bi wax ni ni nga war a wor maari sëf sëriñ dafa wax ni sëñ bi dafa wax ni waxaayata tawxiiri waxir cheyxaka wajjalhu shahidan lahu hëb xayraka sëñ Tuubaa nee na sëf sëriñ na nga ko wormal na nga wekk sëb sëriñ nee na sëb sëriñ na nga ko def ab sang te doon ab jaamam te lépp loo am ci aw yiw maanaam lépp loo yor tamuy lu baax na nga ko jébbal sëb sëriñ moo tax mu ne boo waxee na ngay wekk soyxaka sëb sëriñ daane daytalu wet nag wegeel gi gën a kawe na nga ko wekk sëb sëriñ na nga ko bëgg na nga ko fonk lépp loo yor ci lu baax na nga ko jébbal sab sëriñ moo mu ne lépp luy aw yiw ta nga yor ko daal na nga ko jébbal sab sëriñ ndax moom da nga ko waree ab sang te doon ab jaamam wax ne itam waqdil xawaaija lahu ma ista bil basli wal xidmati mastataxta sëñ Tuubaa nee na sab sëriñ li fekk yaa ngi dund lépp loo xam ne aajoom la ak yitteem soo ko xamee na nga ko faj la nga ca man lépp dee ko def ci aajo sëriñ bi ak yittey sëriñ bi lépp loo xam ne daal lu sëriñ bi yittewoo la te nga man loola na nga ko daal di def moo xam loola hàddiye joo ko war a jox la wala nga war koo liggéeyal ci sa doole gum ci mën a doon bu ko sëriñ bi yittewoo na nga ko jébbal kon taalibe bi jamono bu nekk war nay liggéeyal sëriñ bi ci alalam waaye itam war nay liggéeyal sëriñ bi ci kàttanam bépp liggéey boo xam ne alal mooy tax mu sotti taalibe bi ba lam ca mën lépp na ko ca def bépp looy liggéey boo xam ne itam joxe sa kàttan mooy tax mu antu na nga ci def sa kàttan la nga ca mën lépp na nga ko ca def loolu mooy ndigal sëñ Tuubaa wax na itam wajtani ba daxkan wa masan wa sarab amaama cheikhika isa rumtal adab sëñ Tuubaa nee na sab sëriñ bul toog ak moom mukk di reetaan saa boo toogee sa sëriñ soo bëggee ree na nga muuñ waaye reegul génne kàddu nag lu mel ni xaqataay bul toog ak sab sëriñ mukk di ko def wala nga toog ab sab sëriñ di kaf-kaf ju bari di foog ci sa wetub sëriñ mu ne loolu benn taalibe bi warul ci moom mu di ko def ak toog ci sa wetub sëriñ di coow te mooy di wax ju bari boo toogee ci sëriñ bi da ngaa war a noppi damu sa gis lem say tànk bañ a kaf bañ a fo bañ a ree loolu mooy melaw ab taalibe di gëm ak sëriñ bi nee na képp koo xam ne nag da ngaa toog fi kanamu sëb sëriñ nag di def yii mën a tere na nga xam ni doo làq mukk ak taalibe te ak taalibe nag moo di ay teggin mu wax ni itam wala takun ladayhi zaltifaati wa za taxarrukin ila aljihaati nee na bul toog sëriñ bi mukk di geesu fu ne nga xool fa boo toogee sëriñ bi da nga bank say tànk te damm sa loos waaye toog sëriñ bi fu ne nga geesu di ko xool nee na loolu bul ko def mukk te itam bul toog sëriñ bi di bari looy yëngatu maanaam di toog di juut juuti loola bul ko def boo toogee sëriñ bi sëñ Tuubaa wax itam ni wala tukashir al kalaama indahu bal kun shamuutan li ta'uuza rusdahu nee na boo toogee sëriñ bi bul bari ay wax na nga noppi li fekk sëriñ bi laaju la bu la sëriñ bi laajee na nga ko tontu ci lu tolloog kem la mu la laaj te yem ca waaye bu la sëriñ bi laajee dara nga bëgg a xaabaabal xal la waxtaan leen nga bëgg koo leeral mu ne loolu bul ko def bu la sëriñ bi laajee daal tontul te yem ca la mu la
laaj waaye nag bul wax mukk itam te laaju la ndax koo xam dafay jëm ak yow xam sa biir xam sa biti boo toog moom daa joo wax kon nee na boo toogee sëriñ bi na nga noppi benn kàddu bu ko génne ci sa làmmiñ nee na loolu boo ko defee di nga làq dëgg-dëgg ak njub mu wax ni itam wala tusahibhu bila tabjili fii zamanin kadhabi hada jili Sëñ Tuubaa nee na sëb sëriñ saa boo ànd ak moom dee ko màggal di ko yëkkati di ko wormal waaye nag bul toog benn jamono joo xam ni da ngay ñàkk a màggal sëñ bi wala nga di ko wormal kon sëriñ bi soo àndee ak moom wala nga toog ak moom ci biir toogin boobu wala ànd gi nga ànd ak moom màggal gi ak wormal gi war nay feeñ ci say wax ak say jëf ak ni nga xam ni moom ngay meloo boo toogee ak sëriñ bi mu wax itam ni laa taj'alanhu mithla saahibil hadar illa alladi laa budda minhu min darar nee na sëñ bi bu ko def morom def ko àndandoo fu sëñ bi toog nga toog fa fu mu jëm nga jëm fa mu ne loolu taalib bu ko def sëñ bi saa boo toogee ak moom na doon loo xam ne mënta ñàkk na la fa faral indi waaye bu ko teg ay coono saa boo doxee farata googu ba noppi nag na nga daal di koy sori waaye bul ko ñooxu di ko sonal bu ngant warlee itam ba nga toog sëñ bi maanaam sëñ bi di dem nga ànd ak moom ci loo xam ni mënta ñàkk faaw sëñ bi su jugee nga ànd ak moom wala su toogee faaw nga ñëw toog mënta ñàkk mu ne su boobaa su ko ngant waralee ba nga xam ne ngeen toog faaw moom mënul ñàkk na nga toog toogin boo xam ni ku la gis dana xam ni ku wormaal ki nga toogal nga waaye nag ci biir ànd ko nga ànd ak moom nag bu la soytaane man ba nga sàggee ne xàq ji dox sa diggante ak moom te mooy nga ànd ak moom di fo wala ngay wax wala ngay wax caaxaan wala ngay geesu comme ni ko ñu ko waxee léegi yooyu yëpp nee na soo àndee ak sëriñ bi na nga ko teet na nga summi say dàll boo soloon mbaxana na nga ko summi soo kaalu woon na nga ko takk ci sa ndigg na nga ànd ak moom tey dox nànk te bañ a yëkkati sa kaddu bañ a fo bañ a jaaxaan loolu melo loo xam ne taalib bu ànd ak sëriñam war naa meloo noonu mu wax itam ni wastami alladi alayhi dallaka mubadiran walaw abadhu nafsuka nee na Sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi lépp loo xam ne tegtal na la ko na nga jàpp loolu donte ni loola néexul sa bakkan na nga ko jàpp maanaam sëñ bi saa bu la joxee ndigal nee na deel def nangam loolu mu la digal na nga def sa yitte jëpp ci di ko jëf te bañ koo sàggane masalan sëriñ bi nee na deel jàng alquran Sëñ Tuubaa nee na boo jógee loolu la sëñ bi tegtal loolu ma la wax ne def ko soo jógee donte ni sa bakkan bugg loolu na nga xeex ak moom ma def loolu ndax saa bu la sëñ bi joxee ndigal jëfewu ndigal la doo jariñ ndax ab taalibe bi moom bu jëfee ndigal bàyyi te génnee ci moom doonul ab taalibe bi leneen la doon kon li ñu sëñ bi tegtal nañu ko jàpp waxtu bu nekk yii nag benn buñ ci tudd yow mi yor sam xel da nga xam naka ngay doxee ak naka nga ko war a jëfandikoo ci sa diggante ak sëriñ bi mu wax itam ni wanzur ila ma anhu qad nahaaka wa minhu firra wajtanib hawaaka Sëñ Tuubaa nee na yow taalibe bi jamono bu nekk del xool li la sëriñ bi digal nga di ko def lim la tere na nga ko wàcc bul ca laal dara dafa wax ni na nga daw lépp loo xam ne sëriñ bi tere na ko te ngay xeex nag ak sa bànneexu bakkan ndax sa bànneex moo lay xiir ci ak tayyel moo lay tayyeloo ci lépp loo xam ne ngërëmu yàlla da caa ne te xam ngeen lu baax ku tayyel du ko làq saa boo jógee jëm ci lu baax da ngay gis ne sa yaram wi dafay tàmbalee diis nga tàmbalee tayyel nga xam ni soo jógee jëm ci ay caaxaan ak i neen ak i fo da ngay yëg ak sawarte ci sa yaram da ngay sawar ànd ak activité ci la nga jëm waaye nag soo waajee jëm ci lu baax da ngay gis seytaane ak sa bànneex ak sa bakkan tàmbalee di tayyeloo say cër nga tàmbalee dootoo sawar ci barab ba nga jëm loola nag ngir nit ki mën cee mucc faw muy xeex ak loola waxoon naa leen ko ci guddi àjjuma génn weesu Sëñ Tuubaa waxoon ni wasbir ala taa na nga muñ ci topp yàlla ndax topp yàlla du lu yomb njëlbeen gi say cër moo dul tàmm loolu sa xol itam miinagu ko kon njëlbeen gi du neex faw da ngay muñ ngir nga mën a àgg ca tedd nga la gën a kawe Sëñ Tuubaa wax itam ni wala tazal ilayhi za ihda'i lahu bi mastataata min ataa'i Sëñ Tuubaa nee na yow taalibe bi bul dañ mukk ci di addiyal sëriñ bi di ko jox addiya lépp loo xam ne mën nga ko ci lu baax dee ko defal sëriñ bi kon ab taalibe warul di gëjël ab ziyaar ci sëriñ bi di ko haddiyal haddiya nag moom lay leeral mu ne walaw xalilan limtishaali ma warad min annaha tazidu xubba man yawadd mu ne addiya nag haddiya nag du xeeb haddiya diisu ko xeeb haddiya diisu ko yéem
la ci am solo mooy na nga sellal sa yéene te def la nga man waxuñu kenn muy def lu mu mënul waaye nag na ngeen xam ne sëriñ bi it kenn mënu koo nax saa boo dencee junni jël ci ñaar fukk ca junni ba ziyaare ko sëñ bi daañu ñëw ni sëñ man ne ñaar fukk yi laa am te denc lu ëpp li nga joxe sëriñ bi xam na ko su boobaa jàpp nga ni sëñ bi ngay nax waaye sa bopp ngay nax ndax sëñ bi moom dana la suturaal ba loo indi mu sant la gërëm la ngir suturaal su yaatu waaye dina xam ne nag lii nga jëf denc nga lu ko ëpp foofu la nga ko caa def su boobaa nag jëriñ yi day des kon addiya muy fukki dërëm ba ci dërëm ki nga am ki am dërëm na sellal yéenam te ziyaare ko sëriñam ki ziyaare ab dërëm dañu koy bindal tiyaabay ku ziyaare ab million wala lu ko ëpp xam nga lu tax bu fekkee ne moom mi ziyaar dafa am yéene su amoon lu ëpp lii mu joxe dana ko joxe sunu borom daf koy bindal tiyaabay la mu yéene te mënu ko moo tax ñu wax ni yéene mu ëpp doole foofu jëf waaye jëf ju ànd ak yéene nag yéemut ak dara li tax ñu wax ne yéene moo ëpp doole jëf maanaam jëf lu mu rëy rëy te ànd ak yéene suñu borom du ko nangu waaye nag jëf lu mu tuut te ànd ak yéene jëf ji day daal di rëy lool mu wax ne kon joxe addiya dafay tax taalibe bi gën a sopp sëriñ bi ndax ki nga xam ni da nga koo bëgg addiyal gi nga koy addiyal ak liggéeyal gi nga koy liggéeyal ak ziyaar gi nga koy ziyaare ji loola dafay dolli barke ci yow di la fanqal lépp luy musiba ak i lor waaye day tax itam sa xol di gën a bëgg sëriñ bi te xam ngeen ne bëgg sëriñ bi ci la lépp nekk mu wax ne itam wa ma raaytuhu lahu fi amri yamilukum li zaaka za taxarri sëñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne xam nga ni lii nii sëñ bi bëgg na ko su ma ko waxee mu neex ko wala lii kat bu ma ko defee nii sëñ bi bëgg sëñ Tuubaa nee na dawal jëm ci loolu lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko rek boo ko defee mu neex ko na nga daal di gaaw ci def loolu ak wax loolu kon taalibe bi jamono bu nekk daa war a dàkk mbégum sëriñ bi ak ngërëmam li sëñ bi bëgg na doon ak bëggam li sëñ bi bañ na doon ak mañam démb rek maa ngi leer lu mel noonu ne seey ci sëñ Tuubaa lu jafe la dañu koy dégg te xamuñu ko seey ci sëriñ mooy dem ba yow amatoo looy bëgg ak looy bañ li sëñ bi bëgg nga bëgg li sëñ bi bañ nga bañ taalibe bi li fekk àggul foofu nag ak taalibe bi des na diggam ak sëriñ bi mu wax itam ni wajtahidanna baadu fi ishaalihi fa inna husna alfi'li fi ikmaalihi sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi li nga koy defal li ngay jëfal sëriñ bi li nga koy liggéeyal na nga farlu ba bu ko tàmbalee ba yàgg nga dagg ko nee na nga farlu ndax jëf ju baax bara ko sunu borom a nangu dafa mat sëkk kon bul tàmbalee ab liggéey ba yàgg nga dagg ko nekkaat ci leneen bi maanaam lépp loo xam da nga cay nekk muy ngërëmu sëriñ bi di liggéeyu sëriñ bi bul dem ba yàgg nga dagg loolu delluwaat ci ay caaxaan ak i neen ak i fo su boobaa da nga yàlla ak sa bopp wala nga tàmbale di kuréel di jàng xasida wala nga tàmbale di teew daayira wala nga tàmbale yu bëree bëri yoo xam ne dafa aju ci mbirum sëñ bi nga dem ba yàgg sa bakkan daal di tàyyee ci loolu nga daal di koy dagg nekkati ci leneen wala nga ne man damaa amoon jot jamono ji may teew waaye léegi amatuma jot warul demee noonu liggéey yàlla sa giiru dund la war a doon li fekk yaa ngi noyyi liggéey yàlla di la war amul kenn koo xam ne liggéey yàlla dina ko war ci benn jamono kon benn jamono boo dund ci kaw suuf rek waroo neenal lu baax wuta tax la nga dagg liggéey bi da nga war a xam ne liggéey bii sa pay ak sa këru noflaay ga du ci doonul ci àddina waaye ëllëg yawmal qiyaam la la sun moom di fayee nag aljannatu firdawsi foofu mooy këru noflaay ga waaye àddina moom këru kër yi la képp ko fi noppalu boo léegi sun borom xañ la fa noflaay waaye képp koo xam ne kër yi nga ci sa dund boo léegi sun borom noppal la teral la sëñ bi wax ne itam wa kun li kulli man bihi taallaqa ahlan abidan wa siwahum mutlaqa muxtarimal laxalluhu laka yajud bi nazratin biha tanaalu ma turid sëñ Tuubaa nee na sëf sëriñ na nga ko wormaal lépp lu aju ci sëñ bi itam na nga fonk loolu na nga wormaal loolu sa doomi sëriñ na nga ko def ni sa sëriñ di ko wormaal moo xam ne ëglan mooy ay doom wala lu mel ni ki soxna wala yu xeet ak yooyu yëpp loo xam koo xam ne mbokkum sëñ bi la sax na nga ko wormaal dana abidan wala ab jaam mu ne sëñ bi ay jaami sëñ bi sax te jaam mooy taalibe rek ndax bu njëkk ay jaam dafa amoon waaye léegi loolu amul waaye su waxee jaam nag taalibe la moo day mel ni taxawaayu taalibe la taxawee foofu kon
yow ci sa jëmmi boobu yow taalibe bi sa mbokki taalibe bi da nga leen di war a wormaal ngir sëriñ bi ndax taalibe yi dañoo aju ci sëñ bi bu ñu waxee tey nii lu aju ci sëñ bi na nga ko wormaal tegtalewul ni doomi sëñ bi rek la ñu war a wormaal même taalibe sëñ bi yow taalibe sëñ bi da ngaa war a wormaal taalibe sëñ bi ndax sa xajub sëriñ sa sëriñ la sa xajub sëriñ sa sëriñ la boo demee sa dëkk sëriñ basan ngañ fay lal sax basan boobu sa sëriñ la waaye taalibe yi sëriñ bi itam say sëriñ la ñu ndax dañoo aju ci sëñ bi moo Sëñ Tuubaa ni sab sëriñ na nga ko wormaal képp ko aju ci moom itam na nga wormaal loolu nee na wormaal gi ngay wormaal lépp lu aju ci sëriñ bi nee na loolu da nga ci amee fajuk aajo wormaal gi ngay wormaal sëriñ bi ak lépp lu aju ci moom nee na loolu noona wormaal googa ci la suñu borom di jaari nag faj say aajo ci dul nag benn coono moo tax mu wax ne bi nazratin yugniika mawlaaka biha an kashratil kaddi fa kum muntabiha daane taalibe bi bu sellelee te góorgóorlu ci melo wii sëriñ bi dana ko xool benn xool boo xam ne benn xool boobu su ko taalibe bi doyloo taalibe bi bu dëggalee diggam ak sëriñ bi benn xool boobu sëriñ bi di ko xool rek ci la aajom di fajoo mu amee ci loo xam ni ci xool bi ko sëriñ bi xool dana ci amee loo xam ni jaamu yàlla gu méttee métti sax gu tedd mënu koo may loolu te da koy amee ci lu amul benn coono xam nga ñëw rek sëñ bi xool la benn xool nga amee ci loo xam ni kiimaan lu rëy lay doon xam nga ni ci lu coono mën ngaa fanaanee julli xam nga loolu métti na fanaanee jàngal xam nga loolu métti na nga xool sëriñ bi benn xool suñ borom defal la ci xool boobu loo xam ne moo gën fanaanee julli gi loolu moo tax yeneen bi saa wax ni nazratun ila al alimi al abidi afdalu min ibadati sanatin qiyamiha wa siyamiha daan ne xool nitu yàlla benn xool moo gën jaamu yàlla am at moo xam ne dañ cee dëkkee koor ak julli te yàlla nangul la ko mu ne xool sëñ bi benn xool rek moo gën jaamu yàlla am at benn xool bu la sëñ bi xool waaye sëñ bu la xoolee juróomi xool nag moo sëñ Tuubaa wax ni xoolub sëriñ bi xam nga dañuy ñëw ci sëñ Saliou Touré di sàkku sëñ bi wax wala muy ñaan waaye xool gi ñu sëñ Saliou Touré di xool sunu aju yi àddina ak àllaaxira ci loolu lay faj moo tax sëñ Tuubaa wax fii ni fa nazratul hubbi min ash-shaykh ila muridihi hiya al-mazaya wala daan na yow taalibe bi fexeel rek ba sëriñ bi xool la benn xoolu cofeel daan ne boo fexee ba sëriñ bi xool la bëti yërmaandem yooyu nee na al-mazaya yow lépp luy may am nga ko tedd nga la gën a kawe am nga ko wala ak kawe suñ borom jox na la tedd nga lu kawe jox na la may yi gën a tedd ci mboolem may yi daan na yow taalibe bi fexeel daan ne fa nazratul hubbi daan ne xoolu cofeel boobu mina cheikh bàyyi ko ci sëriñ bi ilaa murid bi jëm ci murid bi daana murid bi na fexe ba sëriñ bi xool ko xoolu cofeel xoolu ñëwante xam nga sëñ Saliou Touré mu tedd mi ndeysaan da ngay ñëw mu xool la bëti yërmandeem bi nga xam dafa am cofeel ci yow wala ci suba dañoo ñëw di ko ziar daf ñoo xool rek tàmbalee tuuri la ngooñ ngir cofeel koo xam daf ko am ci taalibe yi am ko ci jullit yàlla yëpp nag waaye am ko ci mboolem doomu aadama yëpp moom sëriñ bi moo tax sëñ Tuubaa ni xool googu sëñ bi di xool xoolu cofeel boobu mu lay xool mu ne almazaya ci ngay jële may yi gën a kawe wala ak kawe ak tedd nga yi gën a tedd kon loolu lu tedd la lu màgg la loo xam ni melo yi taalib bu nekk war na koy bàyyi xel diggam ak sëriñam te da koy jéem a matal sëñ Tuubaa wax itam ni wa kun lada cheikhi ka maytin wadia bayna yaday ghasilihi tantafia sëñ Tuubaa nee na sab sëriñ daal da ngaa war a mel ni ab néew ci kanamam ab néew ci kanam ki koy sang xam nga ab néew ki koy sang ñii sang ko dee néew bu di wax ni wóolbati leen ma nii wala bomb leen sama fii xam nga néew ba di wax ñi koy sang ñoo koy jëmale wet gu ko neex gauche et droite mu ne taalibe bi itam noonu la war a mel dafa war a mel ni ab néew ci kanamu sang sëriñ bi sëriñ day xool lu ko soob mu koy def ci moom di def di dindi di ko tànnal ci mbir mu nekk su la waxee ne da ngaa war a mel ni ab néew ci kanamu sëriñ bi loolu mooy lan loolu mooy sëriñ bi da nga ko war a bàyyee sa bopp bàyyi ko sa lépp kon lii moo doonoon sunu waxtaanu tey kenn ko ne suñu bàyyi ko nga jël am njàngat waaye it am na ci loo xam ne it danañ ko bàyyi xel njëkk ñu di fi bàyyi ko sëñ Tuubaa dafa wax ni wa in shaada al maqdur aw saaxaka al muna ila cheikhi xaqin fi l haqiqati baaligu nee na yow taalibe bi bu la dogalub yàlla bi dimbulee ba woo mat la boole la ak sëriñ bu mat moo tax ma ne ila cheikhi xaqin sëriñ dëgg xam nga sëriñ dëgg nag lu jafe la yombut melo yii buñ ko waxee rek te telewul ni ku kaalawu sol mbaxana doon am Xaadim Touré rek am melo yooyu
déedéet demut noonu sëriñ mooy koo xam ne bu toogoon ci taatu garab xam ñaata xobi garab moo ko tiim sëriñ mooy koo xam ne bu ne leen a jàkk xam sa lépp di yëg lépp di gis lépp sëriñ mooy koo xam ne mën naa doon ñetti téeméeri maanaam mën naa doon 313 jëmm nekk ci ay réew yu wuute def la ko sopp di dafa ko dindi sëriñ mooy ki nga xam ne bu ne yàlla defal mu def bu ne yàlla bàyyil suñu moom dus ko bàyyi loola sëñ Ousmane jërëjëf ah sëñ Ousmane ñii nag danañu dimbali tey déedéet kaay sëñ Ousmane dañ ko jàpp du dem dafa am xista boo xam ni moom mii ndax moo ko mos a nettali nañ ko jëli mu ñëw nii 100 mètres déedéet moom kay bañee sax nañ ko jàpp sëñ Ousmane yow doo la ci tey ñëwal bi Sëriñ Saal Touré na jaaral nga nu lu ne ba sooñu woowee ñu daal di wuy see Sëriñ Saal Touré na jaaral nga nu lu ne ba sooñu woowee